salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag laaxu perlage la leen indil ak ay produits Makeda SN Food by Call Me Aïcha gis ngeen ko xoolal ay produits yam na mu sellee te set sànqal baa ngi noonu lu ñuy def tout simplement mooy wut ci tuuti ndaa di koy ñëw sebet ba mu set ñu xooj ko voilà comme ça dafay neex a ñoral gis ngeen ko noonu bu ñu sebetee ba mu set lu ñuy def mooy xooj ko après bu gajafee ñu teg ndox xorom ko jël sànqal bi def ci automatiquement rek dañuy ñëw def araw bi comme que araw bu wow la mën nga ko defandoo ak sànqal bi mu ñorandoo bu fekkoon araw bu tooy la mën nga bàyyi sànqal bi mu ñor ba ci kanam nga soog a sotti araw bi voilà yaa faatu moo ma jox recette laaxu perlage bi voilà bu ko defee dañuy bàyyi nag muy ñor ñuy ñëw di yëngal de temps en temps parce que bëgguñu mu dar gis nga ko noonu ma wàññi gaz bi mu tukki ñor ndànk voilà ñu ñëw defar suñu soow le temps que suñu laax di ñor ñu daal di ñëw am soow def ci tuuti crème fraîche duñ ca yem ñu laal ci déconcentré sucré daal di ci def tuuti vanille mënul ñàkk ñu def ci essence lait laal tuuti fleur d'orange def lait concentré non sucré daal di laal tuuti suukar daal di yëngal ba mu homogène sucré à votre goût ma nga noonu suñu soow pare nañu teg nele daal di ñëw ci suñu laax gis nga ko noonu xool suñu laax daal di nay ñor ñu daal di ci xoos tuuti noix de muscade laal tuuti beurre mënul ñàkk bu ko defee li ñuy def tout simplement rek mooy daal di ciy sànni ay raisin laal tuuti suukar laax bi tem-temi voilà bu ko defee nag ñu daal di ñëw yekkal leen ko mënul ñàkk gis nga nii dafa sedd ràcc mu dellu lay doon mais boo tegee mu sedd tuuti rek nga mën koo ràcc voilà gis ngeen ko noonu ñu ko ràccee ba pare jël suñu soow daal di ko cay sif ngeen am seen laaxu perlage bu ni muut peut-être goût bi du changer mais texture bi dina changer donc essayez leen laaxu perlage bi wax ma lu ngeen ci xalaat merci d'avoir suivi bisous.